yéen ñi nga xam ne yéenay safoo suñu chaîne bii di MO Info TV gaaw leen gaaw ngeen abonné te ngeen bësaale cloche de notification pour vidéo buñ dugal leen ngeen mën koo am. MO Info TV yéen a ko tax a jóg yéen la fi nekk kon abonné gaaw nga bës cloche de notification pour vidéo bu ñëw nga mën koo am. ba gisatul. waaw père nañu am si wàllu football nag. dégg naa ku mënoon football nga. la ilaha illallah. numéro 10. man ne numéro 10 man maa tax man maa bind numéro 10. ah gis nga Omar. Omar waaw. booy bi nekk fii. mi football jàpp. voilà booy boobu man maa ko jàngal football. sama numéro 10 saa yu ma ko téye woon ci digg terrain bi. non ba fan si toog. arbitre bu nee fépp bu ma dugalee bu duggul man bàyyi. ah père kooku ay na de. man bañ naa ko gars yi ay millions lañ ma daan fay millions. mën nga ma seetlu dencal ba ma jublu de. saa am na lu ma la denc surprise boo dee laa la koy jox. waaw père kala koy doy. maa la wax loolu kon booy waaj a dund. nekk si lalu hôpital naa ko yónnee. xam nga rek instant ma see jotatul. waaw waaw. mais yow ñaata équipe nga xamal ko yow. équipe yi ma xam yëpp su ma ko doon wax fii benn bi Orzo. bu dee équipe laa lay wax instant nga di ko def. Orzo arbitre centre la. équipe yi ma lay wax benn lañ. c'est ñoom tous. ñoom Orzo. dañ lay sonal. mais man bu ma ñëwee man fëgg dënd bàyyi fa su ma ñëwee may dugal. waaw kam moo dàqoon football si jour yi. ki ma daan marqué nag. mooy dernier. dernier. waaw saa yu ma demee bay dugal rek. dernier yàqal ma fii. kooku ay na. mais damaa ñëw ba ma nii ma mbil ba. su ko teelee weer bi ma xalaat bàyyi. père waaw waxati. mooy dóor daan yooyu si tali bi yooyu. lan moo fi indi. loolu duy dóor daan. loolu sunu maam moo ko fi indi woon ay tundur lañ ko daan waxee. waaw loolu oto bi bu ñëwee il faut nga def ko wax mooy waa dëgg ba dugal deuxième donc mun naa wa si kaw boo ëttuwul nag mun naa dal sa kaw. jamono leen daan jàng sa école Mbajaar ba taala ñaar. non kooku yàlla ko yàlla jàppale waay kooku kenn la angale yi noonu ñaar I understand you can naan waaw père yow yéen ñaata élèves ngeen di 65. waaw. ñaata nga daan jël. 65 yi daal dernier bi 65 yi. man maa ko daan jël. fu ma dem dañ may taal.